L'entrée de Ngaïsen numéro 2. Ngaïsen numéro 2 bu Ndiaga Niaw. L'entrée de Bakamak Moundé. Bakamak Moundé asipa hujan. Bakamak Moundé asipa hujan. L'entrée des poids lésés. Il a les poids lésés Kawa Sakacha. Wala raw gadu ka di moy. L'entrée de Général Boussalou. Il a donné Général Boussalou. Général Boussalou Masipa Otande. Général Boussalou Masipa Général Boussalou magi non. Wow, Général Boussalou. Acha il a donné Yekini 2. Wala Khamat Boussoumlo. Acha ndeysaan te Nasipa nege ujande. Yekini 2 Boussoum. Acha Asipa ujande. Ambir ne namane
Njaay Ndayane aca l'entrée de Njaay bu Ndayane l'entrée de Njaay bu Ndayane aca ndeysaan Jos bu Sukuta asiba o jan Njaay Ami faya ko asiba o jan Njaay l'entrée de Njaay Ami wala nga ne ko Babou Njaay bu faya ko l'entrée de Njaay Ami faya ko Njaay bu Ndayane l'entrée de Rawgadu kasi Paxacan aca l'entrée de Caaju bu Ndangane Caaju bu Ndangane Sokone aca ndeysaan l'entrée de Yalla Koɓale aca Yalla Koɓale bu Mbulum aca asiba o jan l'entrée de Yalla Koɓale bu Mbulum l'entrée de Ablaye Sarr bu Sum ilaanu ne Ablaye Sarr bu Sum lo ga sipa o jan la base série de Sum lo aca l'entrée de Fabregas bu Leerane Coly aca ndeysaan moom mooy sampu béjënam noonu la va chérie de Leerane Coly ngi noonu aca ndeysaan mbëru Babou Ndong bi aca di bëgg waa Leerane Coly
rawatina ñaari champion yi nga xamante ne ñoom la àndal si aca ndeysaan muy Paku bu Leeraan ak Mame Diegane B52 l'entrée de B52 bu Thiadiaye sampu na béjjënam l'avant-série de Thiadiaye a ngi noonu aca kokoy B52 bu Thiadiaye aca ndeysaan mooy sampu béjjënam foofu B52 Asiba Ojan May Ordi aca l'entrée de May Ordi borom jam ñaajo May Ordi bu jam ñaajo Asiba Ojan de May Ordi bu jam ñaajo aca sampati na béjjënam fii ci Njongon Jak aca ndeysaan ak Cerno Mercedes bu sumlooga ngi doonu moom it sampu béjjën May Ordi ngi doonu borom jam ñaajo boori géej aca ndeysaan di bëgge waa jam ñaajo boori géej rawatina Yaxaya Juuf aca kooku sama boy la bëgge naa ko siyaar naa ko ndeysaan aca leyama nuun raw gadu keke l'entrée de Yamou Dakar Asiba Ojan l'entrée de Yamou Dakar aca ici à Njongon Jak Yamou Dakar Asiba Ojan Modou Anta Mbul Jamme Asiba Ojan aca ndeysaan di bëgge waa Mbul Jamme final la yo de raw gadu bu fandi
Lepa Ujang mahim sax rek am gonum de wala mbir wala mbir an am gonum go kan we ne buki wala waaw buki yo de buki mbelay acha buki bu mbelay be acha ndeysaan asiko Ujang mbelay be na asiko Ujang de Ondinga bata siko jande hey Landre de Ondinga buru askan bangi nonu koy Ondinga bu Palma Ondinga bu Fimela waaw buru askan bangi nonu che Ondinga waaw Ondinga go jengan wow Ondinga wow Ondinga wow Landre de Solo mon bu talen sampuna La aparición de un gato.